D'accord, jari félicitations encore tay Asfo gagnewat hein. Merci beaucoup wa Asfo gagnewat na. Dañu respecté consigne consigne rek lu ñu wax lool lañu indi tay. Pour faire bonne ni ci terrain bi. Té ñongi continuer bu baax ba ligéy bi. Té match yi dess na bu baax, dess na ci kanam. Té ma ngi ñaan Yalla, Yalla continue ci ñu may ndam. Reen dafa melni Asfo fowul de ñuy yene gi gagné rek de machallah. Machallah no Asfo du fo Asfo fowul kenn xamé bu ko fo su ñëwé de yëngal stade bi après dem ligéy waat té xara yene match yi déjà mën nañ wax né jégué ngén playoff yi wala am ngén ben tank ci playoff yi alors lan ngén di def pour suite compétition bi match yi dess waw jégué nañ ko mais dañuy respecté waat coach bi wax ben parce que ñun lool lañu am coach bi luñu wax né lool lañuy def ñu ngi ci ligéy bu baaxa baax